أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala ko dañuy jégal ñu ñëwaat beneen yoon ci naka la ñuy defaree julli. tey nag dañoo ñëw ci ki nga xam ne dafa nekk ci shafa ak witr mu dem ba toog nii di taaya xamul ndax ci shafa la tool wala ci witr la tool naka lay def shafa witr mi ngi ci taaya nii xamul ndax ci shafa la tool xamul ci witr la tool. kon léegi na jàpp ne mi ngi ci witr na mi ngi ci safa na jàpp ne mi ngi ci deuxième rakaaw safa na daal di taaya daal di sëlmal daal di sujjoot nag sujjoot bi nga xam ne moom la ko yokk di sujjoot nii daal di sujjoot daal di taaya sëlmal bu paree daal di jóg indi benn rakaaw bi nga xam ne mooy rakaaw witr. kon sooy sikki saaka ndax yaa ngi ci ñaareelu rakaawu safa wala yaa ngi ci benn rakaawu witr kon jàppal ne léegi yaa ngi ci ñaareelu rakaawu safa. waxoon nañ la ne sooy sikki sàkka jëlal li gën a néew soo paree nga indi li nga xam ne moom ngay sikki sàkka bi la leer ni la mat na moom indi jàpp ko nga indi bi la leerul soo paree nga motu julli kon loolu ma nekkoon suñu vidéo tey leen wax ne ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.